ñun Yalmin mi rek la ñuy topp Cité kese Baye Fall Yalmin mi kese la ñuy topp Patakut tak ketakut kutek tatakut tak ketakut kutek break cek xalaatuñ fawul dama bëgg nga déglu ma de. bilaay walaay lamb ji dama ko teg sama bakkan. bilaay walaay maa ngi gis Modou Lo di ñëw fii di am lu muy tënd effort. bii du yooyu de. bii du yooyu. bilaay walaay taalaay ay Birame Yacine andi ko fii si affaire de grand. bilaay walaay bu lekkul moo ngay naan. fii la ñëw di ma jaay xoolal fii la ñëw bëgg maa jaay bëgg ma faral ko. du ma ko faral ñun si télé ñuy topp. jàmm gën kër ma sax benn la kese ñu topp ñu waa barke sëñ Sidi alxuraan lamb ji daf ma jaral. barke sëñ mais Sidi gars yi bu leen topp alxuraan. nag si seen i wax. Modou nee naa ko grand nga. bilaay walaay te taalaay bu jour ba di nga xam ne booy bi la. Yalmin bu ndaw mi. kese bilaay walaay. bilaay jox ma daalee ma bàkkoo. daanaka làmb ji ñu répété yooyu yëpp dañ koy lijjante affaire deret jàmm gën bi la bilaay walaay fi la ñuy waajalee combat bi mais gannaaw bul xalaat ci loolu noonu mbër sa itandee fan. xanaa gan gi nga àndal. kii daa mel ni sa waay borom leer bi la àndal de gars doxuñu ci yooyu noonu de gars dama lay interdit dama lay interdit fële de. ay kii ay boy. barke sëñ Sidi alxuraan dama lay interdit ala yaa ba doo ko ñëw de barke sëñ Sidi alxuraan. tey tuuti nga kii. non. yow seen. dina sonn kay moom kay di nga xaral comme dab. gën na ndayi place mi nga naan waaye sa biti. booy def leen nii nga naan ay mbër. mais mbër sa waaye sa biti nga naan ay si tëla ala yaa sax mbaaw bi la seen bakk yi neex yi yëpp. Modou ñëw na ñu jàpp. Siteu ñëw ñu jàpp ko. léegi nag mbir mi xam nga lan maa toppandoo naaru sokaas wala kàdda gi. Aujourd'hui aussi, c'est